mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride mu yàgg loolu tëbe. mbokk yi tey ñu nekk dëkk bu ñuy wax Tofi bu ñu waxee Tofi xel yëpp tey dem ci Serigne Gor Maxey Diouf waaye Tofi Diouf di dëkk bu sell dëkk boo xam ni dëkk alxuraan la ak diine la ñuy jàngale. tey nag ñu am benn bis bu mag waaye bis bu màgg kan lañ koy wooteel ak kan lañ ko jagleel Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye nag ki nga xam ni moo sanc dëkk bi waaye ki nga xam ni bi ko Serigne Touba yeewee muy Serigne Gor Maxey Diouf fii la sanc muy Tofi Diouf Touba Tofi Diouf mbokk yi bu ñu ko déggee xel yëpp tey dellu ci Serigne Gor Maxey Diouf ñu am fi nag bis bu mag waaye ñu am fi bis bu màgg bis boo xam ni mën naa ni lu tolloog ngaay tollu Tofi caareen yëpp dañuy dajee ci bis bii kan moo fi toog jotaayu Serigne Gor Maxey Diouf ñu ni Serigne Massamba Diouf Serigne Massamba Diouf nag mbokk yi mën naa ni nekk na jëmm joo xam ni ku am diina la ci alxuraan waaye njabootam yëpp mu teg leen ci alxuraan xëy na tey li ci biir incha allah di ngeen ko gis duñ def lenn lu dul ngeen topp ñu dem ci biir wàccee kaamil alxuraan yi te la journée la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jaamu yàlla ju dëggu yoo xam ne réew mi yëpp xam nañu ko nekkan nañ ci ay tool man ak yow waaye gise bi gëje na ba yàlla dogal gise bi am bi gise bi amee yàlla dogalati tool yenu nekkan di fa liggéey nu jóge fa ñëw ci tool yi nu jóge woon dem fa nu dellu siwaat fi yàlla dogal dara ñaawul te mën na ñaaw te ku ne xam na ni boo nee fu mu nekk rek ñu ne Ndakaaru fa la yàqute yem départ di dem fa rek defaru yem départ di dem ndax fa la sëriñ bi jóge woon dem liggéey dellusiwaat Ndakaaru dellusiwaat ci réew baaxe googu ko yàlla baaxe woon ca la nu yiiraale waaye kon nu man leneen ndax gis nañu lu neex lool waaye gisuñu ko toppanu ko xoolunu ko jëfunu ci te mën nan ko ndax gënuñu suñu morom waaye yàlla yiirunu balaa nu sutura ba nu dellusiwaat ci réew mi kon nag sëriñ bi cant gi yëpp ci yow la féete ndax xam nga ma bu baax xam naa la yow waaye mën naa ni lu ma la xam-xam yaa ma gën a xam la waral loolu booba noo ngi ciy liggéey ay grand ak i booy ak fii rek ngay dégg sëriñ bi xajal ma toog sax doo ko dégg booy mbaa grand mais waaye sa waay puusal fële nu ànd ak loolu rek ba yàlla delloo si nu gën yaa rafetu delloo si kon nun ñaar de war na noo mën a daje ci biir mbooloo mi santante ndax lu ma wax ci yow mooy li am loo wax ci manit mooy li am ñi ñëpp kenn mënu cee yàq waaye yow yaa ma mën a yàq wala man maa la mën a yàq yàlla dogal nu sëmbante nu ci déegub deret nu yor yére yu weex tal ku nekk nii ñii fóoti nañu
ñii dootuñu doon dara lu ne waay wax ko ñii dañ leen a génne lu ne wax nañu ko yàlla dogal sippiwaat nu yére yu weex tàll gën a weex na mu weexe woon alhamdulillah di leen siyaara di leen baal ak te di leen batalu ak te di leen xamal ni yoon wi nag lii ngeen fi wax mënunoo wax lu ko dàq wante nag bis bi dafa am lu mu laaj kenn ku ci ne dafa mel ni bis bi moom sa bisa bis nag bu ko ñëpp bokkee kenn ku nekk da nga koy jox la cay wàllam nun nag li ciy sunu wàll moo di lii ñu bari nag dinañu wax maa ngi ñëw ci bis bi li ma ciy indi ump na leen waaye am na ñu mu umpul ndax garab gii ak gaca mbaayeen da di génn garab yàlla def ko génn garab ñu ni maam say na bu mbaay sëñ góor say kon liggéeyu maam say moo feeñ fii kon nag jëmmi maam say moom laa fi dikke maam say nag ak sëñ Malick ñoo bokk benn baay yàlla dogal mu jëmbat fii maam say bi mu ko fi jëmbatee mag ñi dañoo am gis-gis lii lépp mag ñi gisan na ko mag ñi xaman na ko moo tax nag ñi jëmbat seenu njëmbat sama maam nag di koo xam ni kii dafa am gis-gis ndax lii gis-gis gi moo di dafa jël maam say andi ko fii jëlaat ku ñuy wax Astu Mbaay yóbbu ko Tofi moo jur maam Paate Diouf jëlaat ku ñuy wax Jooja Mbaay yóbbu ko Daaru Ndooy mooy Baay Moodu Jooja samp yooyu yëpp sunu maam samp ko yàlla dimbali leen nag ñu ànd ko samp ba rafet lool. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ñoo ngi leen di nuyu leen siyaara di leen bale àq di leen baal àq leen ñaan yàlla mu boole nu jéggal ñaan yàlla nawet bi nu yaakaar yàlla yóbbu ni ci jàmm defal ko nawetu barke nawetu xéewal te nu fekk ko te jariñoo ko mboolem jullit di ñaan yàlla itam yëngu-yëngu ci réew mi yàlla ko yàlla dalal coow yi ak yëngu yi bari na waaye yàlla ko yàlla sa borom dalal ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ni sunu xol sedd na guy ndax sëriñ Massamba mi ba nu ànd dafay yàgg ci daara ji ànd ba rafet lool ñu ànd ci daara ji ànd ba rafet lool mu yàgg lool moo tax tey ji bi yàlla dogalee tey ji mu nekk xalifa bi kere bi waajal mbir mi mu ñëw ba sama kër ni ma sous-préfet laa doon wayal si bis bi waaye sa jaw ak yow daaw nag yàlla dogal na bëgg na maa ñëw mais am ngànt ma ne ko incha allahu ren dinaa teew incha allahu kon alhamdulilahi rabbil alamin kontaan nañu bëgg nañu ndax wax dëgg yàlla ba nga nekk ca daara ji di jàng alquran xamuñu ne lii dina ñëw tey jii waaye lépp rafetal na démb tey soog a ñëw moo waral lii tey jii kon li lay ñaanal xalifa gi yàlla na yàgg sa loxo wax naa la ko sama kër li waa Juuf avec Njuufeen abi yàlla ba kenn ëppale ndax li mag mu jëwoo ko mu réer li am solo mooy mu jëwoo ko mu réer mujj ko mu réer mooy gàcc waaye mujjee ko mu réer ndax li mag ñi jëmbatande suuxat nga ko ba mu yëkkati ca kaw kon yàlla na yàlla yëkkati la ca kaw gën ba nga gën a bar ci barke mag ñi ndax saa baay ak sa baay la woon saa baay ak sa baay la woon démb tey soog a ñëw kon maag yow la itam tey kon yàlla na ko yàlla yàggal yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla saxal wax dëgg yàlla ñun kontaan nañu ndax li ñu fekk tey jii ak seede bi nga xam ne seede nañ ko ci yow bëgg nañu lool ba xamul fu ñuy wax lu ñuy wax sax ndax bi ñu joxee rajo bi xamul lu ñuy wax ndax bëgg ndax wax dëgg yàlla lii ku mu seddul soxol daal du sedd soxol lii ku mu seddul soxol daal du sedd soxol ndax mag ñi moom lii rek lañu moo ne sa bëgg-bëgg boole bokk gi jàng alxuraan rafetal diine ji loolu rek loolu sedd nangoo liggéey jaamu yàlla loolu loolu sedd maam Malick Mbaye moomu doonoon xaritu maam Souleymane mi jur sama baay ñëwoo lërante mu yëkkate rakam jox maam Souley jur ci góor a jur ma kon kër gi mbayeen la kon ku fonkal saa baay nii ndeyam saa baay fonk na la ku leen cof nag saa baay cof na la moo tax na man ma fonk leen ngir jëmmi yàlla ak bokk googu fii bu taxawee wala dara sax fi mbayeen la bu doon mbayeen fii du taxaw ñoo fi indi saa maam dagg suuf si joxoon saa baay taal fi alxuraan dafi jàng ba lépp xew fi kon jërëjëf sëriñ bi ñun duñ leen fakk duñ leen jaawale duñ leen jàllawle fii noo ngi fi incha allah fii noo ngi fi rek ci kanam rek ndax yaay Seynabou yaay góor yaay lépp kër gaa ngi noonu taxaw nga ne ci saayir taxaw nga ne ci bàtt yal na yàlla taxaw leen. yaa ba loolu wee nu sant Serigne Thierno Diouf mi di xalifab sëñ Mour Diouf jatti nu bokkoon ca Ndakaaru ba yàlla dogal na ñëw fii léegi tey alhamdulilah mat na ko sëkk la mu doon daxaw ci famille bi rek mu ngi taxawaay Mour Diouf jatti ndax Mour Diouf jatti moo jur góor a meññu ndax Mour Diouf jatti Souley ñoo bokkoon ndey ak baay Souley moo yëkkati woon saa baay jox Mour Diouf jatti ñu nekk fii di liggéey ba maam Souley ba sëñ Mour Diouf jatti maamam xool ko ne ko Souley mu ne ko la bayk liggéey sama borom mu liggéey fa sëñ Mour Diouf jatti ko sell la ko set wicc la ku baax la ndax su fekkente ne téye woon na saa maam téye woon na saa baay doon am dara dongoy sëñ Thierno mi rek la ñuy doon waaye ca mbaaxam ak sellam bokk gi mbokk sëñ Mour Diouf jatti ndey ak baay moo tax mu ne ko sa doom ji nga ma jox xam ne juróom-ñeenti at am nan ko dama koy yóbbu jox ko Serigne Touba fa ma doon liggéeyee mu jël saa baay jox ko Serigne Touba Serigne bi di dem ci géej gi dénkaane ko maam Thierno Ibra Fati liggéey yi ba ñëw ànd ak moom xumaag ñëw
liggéey la ko ba liggéey bi jeex fukki at ak benn sama baay am na ko ak Serigne Touba fukki at ak benn juróomi atu Jolof ñeenti ati njaareem ñaari at yi mu ko bàyyi sëñ Balla Faali Jeng muy fukk ak ñaar mu liggéeyal ko Seexul Xadiim liggéey bi jeex mu ñëw ne ko tàllalal mu tàllal mu ñaanal sama baay bi ma jur ne ko dama ci sëñ mu Juuf Jatti ma la jébbalan jébbal naa la sama baay ñëw Jatti sama baay ñëw Daaru Juuf takkaat ak laxasaayam nekk fa mu nekkan maam Souleymane Diouf ak sëñ mu Juuf Jatti xool ko ne ko góor nag ñëwal nga dem yeesali to fi ndax yaa nu fa wuutu ndax mag ñaa xam ne ñoo yoroon dëkk ba ñooñu jeex nañu ñëwal mu daal di ñëw fii bi mu ñëwee li wax waa Tufi ni leen man day damaa yor ay donga yu may xamal jaxasoo ak mbooloo mi mënuma ko damaa bëgg dinaa yor nag dëkk bi yor ko ni ma ko mag ñi digale waaye damay dem sama kër ndey ba ko maam Souleymane sëñ mu Juuf Jatti di yebal dañ ko ni yow da Tufi lañ lay yebal ndax say ndijaaya nga fa di mbayeen soo demee dinañu la jàppale bi mu ñëwee itam ay ndijaayam ñoo dagg suuf si jox ko mu taalu fi daara ji ba lépp feeñ ki fi kooku mooy sëñ Gor Mag Say bi mu ñëwee Baye Ablaye Diouf wajur kii yëkkati ay njabootam jox ko mu dina jàngal alxuraan Baye Paate noonu Baye sëñ bi sëñ mu Juuf Jatti yëkkati Baye kii Baye xalifa bi jox saa Baye fii saa Baye def ci alxuraan sëñ Basiiru Coon ak sëñ Seex Soxna Coon ak waa sanc ñooñu sëñ mu Juuf Jatti moo ko joxoon tamit di yóbbaale leen ñoo sanc daara ji ak sëriñ Ibrahima Mbacke Diouf ca daara ja mu daal di ñëw jël ñoo ñëpp alhamdulilah di leen tarbiya di leen jàngal alxuraan ba alhamdulilah ba ci sëñ Muudu Mbay bàyyi Mbacke Mbay suñ limee bari nañu waa dañuy juum waaye ci taarix bi ci gàttal ginnaaw ji taa bi kii na tënk ko foofu mag mii daan liggéey fii daal loolu moo di liggéeyam set na wicc leer na nañ laq na ay ngërëm ci li ngërëm yi way juróom jóge fii ci ngërëm yi way juróom ndigal li ba jëlee dem ci Serigne Touba bi mu dellusi mu dellusiwaat ci seen loxo ñu teg ko fañ ko tegaloo di ko liggéeyloo ba indi ko fii bi mu ñëwee mu taal fi alxuraan jàngal fi ñu bari ba ñu mokkal ko ñuy jot a lim ba ci nun ñii mu dem nag bàyyi nu fi ñu di ak njabootam fas yéene fee nekk lim fi nekke woon insha allah ak na ko te duñ si jug mukk duñ ko yàq duñ ko kooj duñ ko jaxase lépp lu fi bàyyi waan daal fas yéene nag sunu kéemtalaay kattan ànd fi ak njaboot gi tawul ko ni mu koy rawan kon nag lii rek laa ci doon sànni mag ñi ci biir li ma wax ñu ma gën a xam ndax ni ma ko waxee xamee ko ne ko kon nag sëriñ bi suñu xol sedd na guy sama roxoñ tuur na macha allah mbokk yi xamul sama kër baay sama kër ndey mooy ñii kër Sidaaji Malick ñoo jur kii sama ndey ñoo jur ki ma jur kon jaxa kër Sadji Malick ñoo jur sama baay ñoo jur sama ndey moo tax bi yéen a cëpp Dakar mel ne yéen waa Dakar xamu leen danaa leen xamal jumaa ji may jiite ci sari alay jaar man du ma nekk murit di xeet sama kër ndey lànk na waa Dakar yi dégg nañ ko loolaa def loolaa defar bisu tey sari atul islamiya rek dundal mag ñi ci la ma Samba Diouf nekk ci incha allah du ma ci jóg kon nag gërëm nañu ñëpp sant nañu ñëpp waa Caaroy gi ñi ngi nii lébu yaa ngi nii di lébu pire bàyyi ko Caaroy gi macha allah yor sunu borom jox leen fan doombay tànk yu ne alaaj Sidna Fall ñëpp dégg na ko Ndataali Fall ñëpp dégg na ko mi ngi ànd ak Maguette Diop kii jigéenam ñoo yokk benn ndey mi ngi ànd ak Maguette ak mbooloo mi sëñ Mourtala Diop coordinateur fii la nekkoon la gis naa ko macha allah macha allah macha allah alaaji kon nu ñu ko waxee rek tey ñu ngi ci kër Serigne Souleye Diouf ci biir Tofi Serigne Souleye Diouf nag nekk ci mag Serigne Massamba Diouf di rakam mën naa ne ñoo toog tey boo leen xoolee jotaay bi ngeen xam ni Serigne Gor Mag Say Diouf mi seen maam liggéey na fi lu rëy ci njàngale alxuraan ak diine moo tax dëkk bii ñu ñëw ku ñàkk tawfeex dëgg-dëgg du fi ñëw kon bu ko defee dañ leen di bàyyi ngeen topp ngeen xool jotaay bi ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ñu seq ak ñoom. auzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa nana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba waaye nag di sant it Cheikh Gor Mag Say moom mi nga xamante ne li am njariñ moo nu ko jëlee ci Serigne Touba indil nu ko
di am mbégte lool ci seen jotaay di leen sant bu baax te di leen gërëm di ñaan sunu borom yal na dëgëral leen yal na sunu borom may leen ndami saahir ak yu baatin ñëw ngeen ci bis bu mat a ñëw nag muy bisub Sidi Gora moom Serigne Touba su ma ko waxee nag ku xamul ku ne dana ne lu tax mooy mu Serigne Touba ku mu jagleel boppam ku ne ku yabu jagleel ko te looloo am ndax suñu Musaa wax dañuy wax ni Sidi Gora sama moom Sidi Gora sama moom ñetti yoon dóor ca dënd ba kon noonu doon man lu may jagleel ko borom Touba. kon mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nuñ leen ko waxee rek tey ñu ngi dëkk bu ñuy wax Tofy Diouf bu ñëwee Tofy Diouf nag xel yëpp day dem ci Serigne Gora Maxey Diouf Serigne Gora Maxey Diouf bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba Serigne Touba gërëm leen bi mu ñëwee nag si la sanc dëkk bi ñuy wax Tofy Diouf Tofy Diouf nag mën naa ne xel yëpp buñ ko waxee day dem ci Serigne Gora Maxey Diouf dëkk bi nag di dëkk diine waaye di dëkk lislaam di dëkk boo xam ne alxuraanul karim rek lañ fiy jàngee ak jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal Serigne Touba kon bu ñu fekkee sëtam Serigne Souleye Diouf dañuy jox lu dul jox ko kàddu gi mu yëkkati si ay kàddu wax tamit diggante li nga xam ne moo waral bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah bisimilah sëñ Souleye Diouf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Mouhamadul Fadel ñu ngi lay nuyu. la siyaar di bokk ak yow it xew-xew bi di béggit ci seen teewaay kii waral bis bi nag muy Cheikh Gora Maxey Diouf li waral bis bi mooy ngërëm nu mu amee ci sëñ Touba rek nu di ko santale sëñ Touba rek moo waral bis bi ndax moom musul la nangoo sos ay bis lii gannaawam la xew waaye dafa daan wax ni ñaari bis rek doy na muy bisub sëñ Touba bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ci loolu it la daan yam ci la njabootam daan yam waaye bi mu demee nag ba njaboot gi mu jàngalan alxuraan ñu dellu si ni dañu koy fàttaliku ci alxuraan loolu rek mooy sababu bis bi ñu ci tàggoo kilifa yi ñu jamonoonteel ñu may leen ci ndigal ñu taxawal nag bis bi def ko bëccëgu alxuraan boo xam ni ñi fi jànge woon ak ñi juddoo ca ñi fi jànge woon ñoo fiy daje wàcc alxuraan dañu fi wàcc ay lim yu bari dañuy wàcc it lim yu bari balaa bis bi lépp it ñu def ko muy àddiya ñeel Cheikh Gora Maxey Diouf ñu santale ko yàlla itam santale ko Serigne Touba mi nga xam ni lu nekk ci loxoom yàlla nga ko jaarale ci loxoy Serigne Touba ngërëm la ko Serigne Touba ngërëman rek moo waral lii lépp loo fi gis rek ngërëmal Serigne Touba la rek la waaye kon ma ni kon mën naa jeex bu yàgg waaye nag Serigne Touba li muy def xëy na da koy def ci deret ja di topp ba fu mu yam rek ndax mën naa wax ni li mu defal li ko Serigne Touba defaloon doyoon na sëkk waaye suñuy bàyyi jaar na fi tedd ci ba dem te ni nit gis nga xéewal yi ni mu mel rek ñu ciy tedd te yaakaar naa ni suñu doom ak suñuy sëtit ñoom it noonu rek la ñuy demee waaw lépp nag ngërëmu Serigne Touba ñu sante ko Serigne Touba daal. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi kon nañ leen ko waxee rek ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax Tofy Diouf nag buñ ko waxee xel yëpp day dem ci Serigne Gora Maxey Diouf Serigne Gora Maxey Diouf di kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul di jàmbaar yoo xam ni Serigne Touba gërëm na ko mën naa ni ñëpp ràññee nañ ko ci seex yi moo tax bu ñëwee Serigne Gora Maxey Diouf waaye xel yëpp tey delluwaat ci Tofy Diouf ñii ñu toogal ak ñii ñu wër ay sëtam lañ nekk ay sëtam mën naa ni lenn jàngalewu ko lu dul alxuraanul karim alxuraan googu nag moo nekk ci moom ba nekk ci ay doomam nekk ci ay sëtam mën naa ne ñi ma toogal ñi ñëpp daara lañ yor kii di wax wala kii di waaj a jël kàddu mën naa ne tamit ci sët Serigne Gora Maxey Diouf yi la bokk ndax yaayam Fatou Diouf rakk la ci Serigne Massamba Diouf mi nga xam ne tey moo toog jotaay Serigne Gora Maxey Diouf kon sëñ Xaadim dañuy jox kàddu gi di koy nuyu baax Serigne Xaadim nuyu nañ la. sëñ bi ñoo ngi doon ziar bu baax ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax ci teewaay bi sant nañ ci bu baax kontaan nañ ci bu baax tamit màggal gi dañ koy woote woon ngir sant yàlla ngir ñaanal sëñ bi ñoo ngi ñaan képp koo xam ni teew na fa rek si borom paj sa aajo di ñaanal kilifa yi nga xam ni si borom teg na leen fi comme lu mel ne sëñ Massamba Diouf ak sëñ Bàcci ak sëñ Souleye ak Baye Touba tamit képp koo xam ne moo ngi fi rek ñoo ngi ñaan suñu borom may la gudd fan ak ànd wér barkeb Seexul Xaddim comme ni ko sëñ Fall waxee sëñ Gora moom mas ta yittewoo dara lu dul alxuraan da nga nekkoon xëyam moo nekkoon gontam
ba bokk maa ngi dégg sax ci ñenn ñoo xam ni bokk nañ ci li ma waxoon dañ ni ma bokk na ci wax ji mooy sëñ Tuubaa dana ko woon góor a maa ne ko Mbàkke mu ne ko demal jàngi ndax dañ dem ba mu jëm ba jëmmi jamono sa jàng bii di ma ca jariñ kon nag boo xoolee loolu noonu ak ruusit la boo xoolee tamit comme li sëñ Fall wax bokk na ci njaboot gi maanaam wàllu alxuraan ji sëñ Tuubaa dinañ kaa jagleel ndax bokk na fi ñu bari ci waa kër gi bind nañ ay kaamin am na tamit ñoo xam ne mokkal nañ fi ñu bari tamit yor nañ fi daara comme ni ko sëñ Fall waxee waaw ñoo ngi ziyaar ñëpp dinañ jox si wàccuwaay. haza matlabu shifaa'i fi tawassuli ila allahi taala bil mustafa sallallahu alayhi wa sallama hamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i hamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i man amara al-ibaada bid-du'aa'i liyadfa'u bihi 'ani al-balaa'i thumma 'alaa man haysu mastasamarat yabra bilaa butin wa faaza bil-gharad muhammadin tabiibina al-hakiimi azkaa salaamay rabbina al-kariimi wal aali was-sahbi dhawil 'alaa'i محتاج ذو الأصفام للشفاء هذا وإن اليوم ذو أوجاع. بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوزنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تغيير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تهجيل لتلاوته أو كسل أو سرعة أو سيق لسان وقوف بخير وقف أو إدغام بخير مدغم إصرار بخير بيان أو مد أو تديد أو حمسة أو جسم أو رن بخير مكان فاكتمنا على تمام والكمال والمعاصي من كل لان فاغفرنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخسنا يا مولانا وارزقنا فل من قرأ ماديا أقام أهداي وقلب ولسان آمين وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والهمان ولا تختم لنا في سر وسقاوة والدلالة والطغيان آمين ونبنا قبل المنايا أنه من قفلة وكسلان أمتنا من أصحاب الخبر سالم منكر والنكير وملك الديدان وبل وجوهنا يوم البحث رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات آمين وثبت أقدامنا على الصراط واسكنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بخيرك يا ديان استجدنا بحق التوراة وإنجيل والصبور والفرقان أتنا جميع ما سألنا به في سر وإهلان آمين وسنا ولك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السرية البرهان برحمتك يا رب الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع الحليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم سينا بسينة القرآن واكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بنة القرآن آمين وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا جنة مع القرآن وادخلنا جنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بالقرآن يا ربي آمين وكل من سلام حسن من صرف من وسر آمين واسترسل وسر خلق آمين يا ربي آمين آمين
ودمر كل أهل تربنا آمين وهب يا رزاق يا ملكي آمين يا رب وأبلي نصر من الله فتح قريبا وسك لبي وفتح رب لي فتحا مبينا لا يرى آمين يا رب أسبتوري أسل الأمور كسر خير بركة يا من حجاب من استجاب قبل الحجاب في ثاني داعي لسجب دعوتي بما فقساني وبما فقر بكل سنوني بحرمتي ولا ما دخل من أيس أمر ما كان أنهم إلى حاجة في نفسي يخوض خلين ألا مقلي حاجة وحاجتكم ألا مقلي حاجة وحاجتكم ألا مقلي حاجة وحاجات كل لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان ربك والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك سيدو جو asarim ila yawmi ddin asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm mu bàyyi woote sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké al xalifatul aam li tariqatil muridiyya mu jaar ci suñu kilifa Serigne Mouhamadou Mbacké xalifa Serigne Cheikhou Sall Mbacké ndax moo ñu yónni barki démb ci alxames ji waxtu tisbaar ma dem ci Serigne bi xamal ko ne ko Serigne Massamba Diouf de bis boobee mu daan def di ko ànd ak njaboot ga da ko jagleel seen way jur wa doon kenn ci jàmbaari Seexuna Ahmadou Khadim di sëñ góor mag say Diouf bis bañ ko baaxoo def ma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Dul Qa'da muy digg Tabaski mu ne ma kañ la war a doon ma ne ko bu fekkee ndigal am na ci di ginnaaw suba la war a doon mu ne ma jox naa leen ci ndigal nañ ko fonk te gën koo yaatal te gën cee sonn am na ku nekk ci kanam peggam ku ñuy wax sëñ Mor mu ne ma bu subaa danaa yónni sëñ Mor mii ci yow nga demal ma ca sëñ Mor ñëw biig indil ma saako suukar ak café ne ma sëñ bi nee na boo xëyee bi mu ñëwee fekk ma ci sëñ ma toog bàyyi ma du fa la fekk ma toog mu ne ma sëñ bi nee na boo xëyee nga demal ko ci sëñ Massamba ak njaboot ga fab lii teg ko ci seen loxo ne ko ñu barkeeloo ko ca nga xamal leen ne leen ginnaaw ba ma leen nuyoo ba noppi ñaanal naa leen waaye maa ngi leen sant ci di leen gërëm ndax bi ma toogee ci jotaay bi ak léegi at mu jot dajal nañ seen hadiya ànd ak lu jàpp na ci njaboot ga ñëw indi ko teg ko sama loxo ma def ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi te man liggéeyu Sëñ Tuubaa bi rek moo ma ñor ca boobee ba tey jéet musuma yónnee foofa di fa lijjanti dara kenn musuma kalaame ci ñoom dara kon ñoom noppal nañu ma kon na nga xamal Sëñ Massamba ak njaboot ga ne leen ginnaaw bu leen nuyoo maa ngi leen di ñaanal waaye ku leen sant laa. téete woo la bokk ba jiital ci saa ñaq woo sëriñ bi ba teg xeer wi ndigal laa ngi noonu kon loolu rek nag moom laa ci doon leeral sëñ As nag yéen a jëf nga teew sa jëf ngay jëf ngir jimmi yàlla il faut ma feeñal sa jëf ku ko roy am tuyaaba ndax sëñ mu wax na ko bàmmeel moom ngay liggéeyal kon nan liggéeyal bàmmeel ndax la nga fa jëf moom la fay fekk kon soo ñëwee jëf ji moom noonu nga jëf ko te yàgg koo jëf ci kon danaa ko leeral kon loolu rek nag moom laa ci doon dolli masa allah maa ngi jégalu monsieur le maire sëñ Cheikh Tidiane Sall yabal si na fi benn délégation ki leen jiite monsieur Ndioba Dem ak membre yi mu àndal yëpp waaye la leen jiitu doomi kër gi di bàyyi seex sëriñ Muudu Sall mi du bokk yore ci kër gi di lépp kër gi moom alhamdulilah rabbil alamin moo leen fi jiitu sëñ Ndioba teeru leen dara leen tatagal leen leeral leen kon nag noo ngi leen di teeru noo leen di tatagal noo ngi leen siyaara tey dolli seen i ñaan ndax seex bi muy wut fii la taxawan ñaan nga nangu na kon alhamdulilah te yàgg na fee teew kii indi fi participation ci lu mel nii at ma jot seex indi te boobu nekkul dara kon nag moom jëfam bu doon jàkka ma ne suufu jàkka ji
miin na tànki seex ci kër Serigne Góor Mag Sey ci indi fi yiw ak tiraanga loolu nag daa mënut a ñàkk kon foofu laa koy gàttal Serigne bi maa ngi jégalu ndax bu ma sañaan du ma la dog waaye nag ay nit suñ ñëwee jëf ngir jëmmi yàlla te nga wax ne bàmmeel nañ ko fàggul ndax loo fa def fa nga koy fekk ñu doon jëf ngir bàmmeel ñu ko doon jëf teew ala kulli aan il faut ma feeñee seen jëf Serigne As nag dafa wax ni Macky Sall da doon ñëw fee ñu invité woon ko ca waaye bis bi alxuraan ñor ko Serigne Góor Mag Sey ñor ko ma ñor ko ndax baayam moo ma yoroon dama jàng alxuraan wala du seexu Seydi màggoonoo ko ngir alal déedéet wallahi billahi mosuma ko taalal loxo pour dépense mi ngi nii mooy jëf ci man na ngir jëmmi yàlla lu mel nii te bu ñëwee mu ñëw feeñal ca feelam ngir baayam yor gi ma yoroon wallahi mosuma ko laaj dépense dinaa toog at du ma ko gis waaye bu liggéeyal yàlla jotee nag mu ñëw xam ne baayam moo ma yoroon jàngal ma alxuraan wallahi billahi taalaay nooy bokkaañ reer ndékki maag bay mbay jeen wallahi billahi taalaay kooku nag jeexit jooju la ma toppe ngir jéem a wala lu seex sax yi ndax nag alxuraan ji ak loolu orma ji bi mu ñëwee ne mu ne dafa xat ndax ñu ngi koy xaar. wasalaatu wasalaamu ala xaatamil mursalin wa afdalil xalqi ajmain wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa salama tasliman kasira. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Serigne Massamba Diouf ci ndigalal ñii nu àndal muy Alaaji As Diagne ak imam Ndiaga Diop ak Serigne Mbaye Diagne may bàyyi ko ba Pire noo leen di nuyu di leen jottali nuyoo mbooleem Serigne daara yi nekk ci ngaay gépp ak li ko wër ak mbooleem imam yi nekk ci ngaay gépp ak li ko wër sëñ Massamba di la nuyu di teg sunu nuyoo ci sa loxo nga tegal na ko ci loxol Serigne Fallilou Mbacké mi mu tegal na ko ci loxol Khalifa mu tegal ci loxol Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké muy sëñ Touba ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi lool ci àggale yéeneem te ànd ko ak moom. ñu ñëw nag barkeelu si bis bi di la santale borom bi tabaraka wa taala di la jaajëfalal Serigne Touba ñaan yi nga fi ñaan. ku tedd kii mas nañ ko laaj mu wax ni dana àgg ci jamono boo xam ni dina ne ba xol yi dana xumaag xuur te xol mooy benn lungu bu nekk ci doomu aadama bu baaxee lépp jëmm ji baax na bu amee beneen sikki lépp yàqul ñu ni ko mu ni bu boobaa lay mën a xaccaat xol ba mu yeesaat melaat na mu meloon ba muy dooru juddu moo di jàng alxuraan ak fàttaliku gaa yu baax yi fi bàyyi ko woon loolu nag moom nga def fàttaliku ñu baax ñi fi bàyyi ko woon tàmbalik sëñ Góor Mag Sey ak ña ko jiitu woon ba ca Seexul Xadim radiyallahu anhu ba ci ñi ci toppaat alxuraan nga fi jàngulu def nañ fi ay lismulaayi la sam def nañ fi listixfaar salatu ala nabi jàng fi ay xasida def fi ay ñam bernde ko loolu lépp ñu ngi ñaan ci yàlla ci yërmandeem ci orma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja Seexul Xadim yàlla ko yàlla ful ca na mu toll def ko ci téere yi jëfi sëñ Góor Mag Sey ak mboolem ña ko jiitu ak ñu topp ci moom. Cheikh Tidiane Sall moo fi yónnee ab délégation ka ca jiitu di doomi kër gi di Moussa Sall nga xam ne ci suba la ñëwoon li fa xaar ñii mu yónni ci tisbaar ñob ba mi wooma ni ma Cheikh nee na mu ngi fi yónnee si den jaar ci yow nga ànd ak ñoo dem ci Serigne Massamba yàlla ko ñu agsi léegi fekkee Moussa Sall mii li ko baax ku bokk ci kër gi boole ci ñu bari xam ko ci kër gi kon Serigne Massamba sëñ Cheikh Tidiane Sall monsieur le maire nee na ma ngi lay nuyu lu bari lool di bokk ak yow bis bi te dina ma saw coono yi ndax nee coono yi métti na lool waaye lu baax du yomb benn jëmi jamono am naf su badal kat di njariñ loo séer rek coonaa ko tungoom kon ne ma ngi lay nuyu lu bëree bëri di nuyu njaboot gi lu bëree bëri di nuyu kilifa yi teew ñëpp tàmbalee ko ci yow mi nga xam yaa woote bis bi ak ñeneen fi wuyu ñëpp rek nee ma ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp gërëm ñëpp Cheikh nee na bis bii nga xam ne ci nga ko woo mu ñëw ci tey
nee nit mosu ko woo bis boo xëy ni moo ko gënal bis bii ndax alxuraan ci nga ko woo akuk bokk mu ci alxuraan akuk bokk nee ma ne ci sant bu baax a baax a baax ndax nee mën naa am boo ko wëri woon tey ñii fi yónni leen dox yi leneen loo xam ne bokkul ak li war a dox nee ko may sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax nee na nag ma ngi dolli ko di leen dénk boppam di dénk boppam commune bépp ndax nee commune bi de ak njabootam fi nekk mu njaboota ñëpp ba sañee nag lu fi xew lu ne la cay def lépp moo ko cay def waaye nag xam nga ne bëkk démb la jël mission bi yàggagul di doxal nee nag mboolem loo xam ne waxal na ko ak yéen incha allahu rabbi foo seetluwul dara sukku ca te am naa yaakaar ne loolu boole ci ndax nee na day